ma dem woy papa lan la lan la yaay lan la du dara dama tëdd rek dama tëdd rek ba suba dama tëdd dama doon dóor dama rek daa rëy laa mel rek ci fu ma ko dara dama tëdd rek sëñ bi ah man daal li ma yëkkati tey rek mooy suñ gaynde yi daal ñooy football ñu bëggoon nag ku ñu ñaanal. yan gaynde gaynde Sénégal yi. Sénégal daa am gaynde yuy football. maa ngi tudd di jégalu. déedéet suyeer yi sëñ bi suyeer yi. waaw léegi nag wax dëgg yàlla ñu ngi footballee ca Maroc tey sax la tey ci dimanche ji la ma affaire yi commencé léegi nag Maroc mooy football tey bu talaataa ñun dañuy football maa bëgg nag nga ñaanal ñu incha allah coupe bi ñu indi ko loolu daal laa bëgg. ñëwoon nañ ma koy wax dëgg yàlla moom. coupe bi mën naa ñëw de. waaye nag faw ngeen sarax. loolu kay sëñ bi bu ci desee nag loolu kay moom wax dëgg yàlla sarax donc kay bu ci desee mooy coupe bi ñëw na kon kay bu ma génnee commencé ciblé. sarax bi daal boo fexee ba génn ko. da ngeen jël coupe bi. incha allah saraxu lan la moom. sarax bi ñetti boole maafe rek ngay sarax. maafe. ñetti boole maafe gerte laa la wax nag. maafe nu koy saraxee koy sarax maafe du rek. sama waa ji. waaw dëgg yàlla moom temps yi moom yor nga bëri ngay téléphone de. te nit bii laa yóbbu jàkka ji. waaw. ma lay dem tool bii laa yóbbu tool. maaleykum salaam. na ngeen def waay. na ngeen def baa ngi si jàmm. alhamdulilah. man soxla da dañ koy weer. weer ko xaaral ngaa waga. waaw. doo ma dimbalee kii waga lu may dégg yi waga. man ma am problème mu daamar man daal daamar ju mu yeggale sama tool yi laa bëgg. loo àggalee mbay mi da nga bëgg. kese moom daal laa bëgg lu waay di jaay ma jënd. ak duud de yor naa ko man. duud mooy la. mbaam. waaw lu may doy ak duud. ku naa la fas nga naan ko mbaam. mbaam laa am. ma ne wuy ma li nga expliqué bari na fas laa bëgg. kenn ku ne la noppil kay mbaam ngay jaay. mbaam laa jaay. fas laa bëgg. laa bëgg dara. waaw yaay dem kay. yow moom foo ñëwee rek jotaay bi yàqu. nii ngeen def rek wax jàmm. ku am problème jënd ngeen yaakaar ne lu ngeen ko jaam jënd ko. yor nga xaalis. waaye xaalis kay yor naa ko moom. moom kay benn rek jiital. déedéet xalaatuma ko jiital yaa ma. Jóob jiital. yaa ma tane jiital. waa déet man waxuma dara man fii penku bi ban côté la man fii mu dafa fi Jóob penku moom du nii moom. nii mooy penku. Jóob penku nii la. xam naa samay wax lu dañ nii mooy penku. Jóob Mbacke Bari saa suñu jublu nii lañ nii lañ saa suñu jublu nii lañ jublu. man sama tool yi bu ma daan julli nii laa daan jëm côté dimbu ko. Jóob penku nii la. bul werante yow naa bëgg nii la. waaw defal ni ma la wax rek. penku moom actuellement nii la moom. waaw kay. très bien ndugum mii demoon na màkk ndugum penku nan la. na ngeen def. ñëwee fi su ngeen werante. penku de la ñuy laaj. penku laa ne ko nii yéen penku doogu ci ngeen werante penku. waaw penku yow demoon nga. muy julli. waaw. waaye nag sëñ bi nag yéen man nag damaa ci sama bopp sax taxaw ngeen ndax man Màkka laa jóge dëgg la ak Madinatu Munawwara. demoon nga fa penku moom. bu dee Màkka la. waaw penku moom nii la. bu dee Màkka la. Sénégal nag seen penku moom. noo waxee. loolu laa koy. Sénégal fu seen penku. màkk ma ne noo waxee ban côté. penku nii la. yow foo yaakaar noonu. ma ne nii yow wax nga ne. penku Màkka nii la. penku Sénégal nag penku màkk mooy lan màkk mooy Sénégal rek. léegi daal nga dem màkk daa sori barki. non xam nga bu doon loolu rek la moom yàlla moom mi ngi fépp yàlla foo ko lamb daj ko waaye fenn fu ne daa am xibla penku Màkka nii la bu dee penku Sénégal borom xam-xam yaa ngi ciy werante ba léegi nag jubóogun ci léeg-léeg am ñu jëm nii léeg-léeg nga dem loolu daal waxtaan leen ba jiboo rek kii di dox mu naan màkk danoo gaarwaale waxtaan leen ba jiboo rek xoolal xam nga ngeen def da ngeen di laaj jàkka ji bu ngeen laaj jàkka ba ngeen ne ba ci biir jàkka ji lu rool def nii suñu jublu foofu mooy penku moo gën ngeen a jum daal waaw jërëjëf julli moom fu ko waay defee rek baax na jëmal noonu ma jëm nii rek jëmal noonu ma jëm nii noonu dal sa xel waaw na kenn ko ne jël noonu ayca man nga maa man yow def loola daal daanaka bàyyi ko sax damay gënal. yow nag yaa ngi may liggéey doo bàyyi wax ji. xam nga ne sa sàkket yu bon wi nga xam ne déggul wolof sax. ak yi daa bon. sàkket wii kay wallaahi ñàkk pexe dama waaye ko noonu du ma ko jël sax waxuma loolu de sa tante moom doon laaj ci bi demal libéré ko mu gaaw. dépasse. yaa ko takk wala man maa ko takk sama tante yaa ko takk wala man maa ko takk. waaye man maay sa baay. waaye yow yaay sama papa yaa ma war a dundal ak moom. yow doo sama doom. yow doo sama papa. waroo joxe dépasse yow. mais yow waroo maa yor yow. yow waroo maa yor yow. dama lay laaj ndax yow waroo maa yor. war naa laa yor waaye tamit yow war nga maa yor. yow kan moom kër yi. maa ko moom. ku war a yor morom bi. yow seen waroo maa yor yow. ba ma judd da nga tàggoon ndax bëgg naa nga judd ma da ngaa jékki-jékki ma judd nga nekk sama baay yow koy natt boobu na nga koy nangu kon yow yaa ma war a dundal. tàkk bi baax na
ay yow gi nga poto bii nii jege na kër Diop de. moi Diop mii nag fi ne bu ñëpp mel ne moom kenn du fay courant. Diop lu mu nar a taalee ventilateur day génne ak laltoom ci buntu kër bi. waxuma lool de Diop. waaw basang gi war naa waaye état bi war naa wax si ñun de jox ñu gerte nawet bi ñëw na ba noppi de. ba ma ruuj ak nag lu ne daj naa ko ci maa ko Ousseynou duggal génnal waaye fi mu toll nii daal dañoo war a financer. maaleykum salaam Ousseynou looy jàtt nii ni ku jaaxle. yaa ngi si alhamdulilah waaw li ma nekkee ci kër gi bu dëgg yàlla damaa naqari nekk ci kër gi di añ réer ndékk du ma def dara ci kër gi dëgg yàlla dama see bëgg a jóg waaw su ma sañoon nag ngeen sas ma dara sas ci lan damaa bëgg ngeen sas ma dara bu dul courant sax wala may fay ndox wala may joxe dépasse wala may joxe reer waaye maam dépasse waaw da ngaa bëgg gàddu daal dama bëgg gàddu xorom bu dee xorom sax ma gàddu ko mi jaay sama doom bi jàmbaar la ndax gone bu nekkee ci kër il faut que mu am lu muy def nga xamante ne su màggee sax mën a am njëriñ ko dara ci kër gi léegi yow xorom ñaata nga jënd juróom léegi yow sa tante mi saa su duggee ba noppi na nga ko jox juróomi dërëmi xorom ay waay wax dëgg yàlla jom joo gis nag moom ci bàyyi lay jugee man la nuru wax na dëgg waaw wax na dëgg lay teel am jom wallaay moom de am na jom ni ma ko gisee nii de nit ko man la nuru gis nga bi may nekk lu ndaw laa gàddu woon jumbo léegi yow demal toppatoo sa waañ wa te nga laajaale ko juróomi dërëmi xorom waaw fi mu nekkee xorom si fi mu nekkee foo soxlaa xorom rek waaw Ousseynou rek yaa ngi fi wàcc sa ay taxawal pa foo jógee nii yaa ngi waaxu rek Ousseynou dara laa jógee loo fa doon wut man jaaykati ngooñ yi war nañu xoraat la ñuy def de ngooñ de kenn du ko laal ngooñ dem ko fenn ñu bëgg a yóbbu saako bi 5000 ngooñ mi loo ko jox mbaam mi léegi yow kay mënoon ngaa yóbbaale mbaam mi boo demee jaay mbaam mi jënd ngooñ nit ñi ci boppam soxna si boo bëggee dégg dëgg danoo rek gën ta yomb yow mbaam mi tax may jënd ngooñ ji waaw léegi yow boo téyee mbaam mi amoo ngooñ ne kon mbaam mi lu muy lekk doo jaay mbaam mi jënd ngooñ léegi su ma jëndee ngooñ su ma jaayee mbaam mi jënd ngooñ lu ma koy jox léegi yow boo jaayul ngooñ boo jëndul ngooñ léegi mbaam mi loo koy jox da ngay jaay mbaam mi jënd ngooñ kay boo téyee ngooñ mi du la jëriñ dara yaa ngi dégg li ngay wax nan laa jaayee mbaam jënd ngooñ léegi ngooñ mi nu ma koy def yaa koy lekk wala léegi boo jaayul mbaam mi jënd ngooñ léegi mbaam mi kese bu fi nekkee loo koy dundal léegi gàttal dama wax xel la de jaayul mbaam mi jënd ngooñ moom laa la gën a gisee léegi da ngay gis sax koo xam ne sa bàyyi day wax ba pare sax nga naan ko bàyyi S'il marque, le Sénégal est champion d'Afrique. Sadio Mané, la course des Lords de Sadio Mané. Papa yaa ngi nelaw yaa ngi nelaw de nelaw ma de Sénégalais doo ko ne yaa ngi nelaw mu ne maa ngi nelaw loolu am bu leen perte seen temps. moo loolu de ba xam ne Coupe d'Afrique tey lay commencé yow daanaka sax ma sama lañ kii ma tëdd nii loolu laa doon xalaat ba ma doon génn waaw daanaka gént naa fi matin ba xawaan balaa nga koy sax jot dugal mooy occasion ko bi papa wala moom fu balul man billahi xoolal man lii xamoon naa ko. lu ñu war a def fekkee dem ñaanal joueurs yi dem yokk leen doole toog fi ñu toog ñaan ñoom ñu football ñu nekk fi defi ñaan ndax gaa yëpp ñii ngi xërëm ñii ngi def ñun ñu ñaan ci yàlla man kay chaque jour maa ngi sama kurus waaye kurus gi doom doyu mu am na benn sëriñ bu ma dégg fii ci tund yi fii dégg naa mën na trop parce que ba waa ji ñëwee sax moo ko dof la woon mooy waa ji fi defoon fan yële waajee ko dof la woon moo dof la woon waa ji kon gën fa jéem a dem nañ fa dem bu ñemee nag dañ koy wax leer nañ ñëwoon fi pour mu dof la woon pour Sénégal gagné problème papa waaw Kodisa jili mi ak ngelaw Kodisa ngelaw ak ngelaw xanaa xamoo gis waaye ngelaw loolu waroon naa egsi fii man ni ngelaw lu dégg rek laa ci am dégg naa ñu naan daa ngelaw waaye ngelaw waroon naa egsi fii moom mën a bees sama ñaari càll yee sax nag ngelaw li asiwul fii lu fi man di yaa fi gis ngelaw looy ree yow ngelaw li asiwul kii la muy def nii yow waaye kii ñaakul xorom waaw comme bi ngelaw li asiwul baax na kon noonu maa ngi jàll bi dem ñu oggi mbaam mi waaw demal bu te nga wax sa ñoom yaa ñu préparé bu fekkee ngelaw li mujj na fee agsi ñu bees lee jox ko hélas jox ko waaw Anta saako ceeb bi daa jeex wuy yaay saako ceeb bi daa jeex saako ceeb bi jeex na tàkk xorom ma fi des Anta yow xanaa yow sa saan yi dañoo saan yow mi Anta Ndiaye danaa la matt de Anta Ndiaye danaa la matt de góor wa looy mais waxuma loolu de sorte jaata booy baax xanaa 100000 rek 100000 ah 100000 kay yow tamit nag baax na 100000 jar na trop ceeb bi wallaay ay waay doom ji mel ni Ahmed de bàyyam waxul dara papa yaa intérêt dëgg papa yaa intérêt waaw yaa intérêt leen xam nga ne Ahmed 200000 yi muy fayeeku mënoon ngaa fayeeku 200000 léegi Assane wuy ma léegi du ma rey li ma yor nu ànd muy yéen
li ma yor ñaawaay moom kay deekut fi ne li ma dund nag moom sama soxna dee ko tane moom. ma ne Assane wax na la li ma wax na la ko ah nii la ma ko waxee kay dee dama kay ko ci sa jabar dee ko de maanaam fi ne. wallaay Diop waaye Diop lan laa waxee yow nga may bañ a faal nii non man oyof dong moo ma jàpp waaye xanaa xam nga bërki démb teer bi nii laa taxawee tiim ko nii mooy romb te bu ma neexoon bañ a wax ak yow. yow teer bi kese ma la romb. waaw. fii bu dee affaire oyof la maa la gën a woyof fop ci lan. yow ab teer dong nga dugg ndax man lu mu bon dem naa ba Gore. Gore gan Gore suñ maama gi. Gore mi ngi ci biir géej gi man ma dem ba Gore nga ay woyof lu yow di góolu ab teer. barke de moom man ma dem ba Gore. ah man wax dëgg yàlla teer bi moom dama cee dugg dama ko séen rek. waaw mi ngi fi yow teel góob bi. sumbul na ngeen def Maam Ndiaye Savon. ay Maam Ndiaye Savon. maa ngi ci jàmm sant bu baax de bayal. yaa ngi ci jàmm baax. ndax sa man sumbulu na xëriwuma de. Maam Ndiaye Savon gi nga may woo moo meet. yow Maam Ndiaye Savon lan moo. yow loo gis ci man ba may woo Maam Ndiaye Savon. yow Diop Maam Ndiaye Savon. yow da ngaa ñàkk bi yar lool xam nga ne ku la fekk may woo Maam Ndiaye. gi jaay xeesal yeeg yoon. waaw daan ñu Diop Maam Ndiaye Savon. man damaa xees damaa bëri wax ba nga may woo Maam Ndiaye Savon. yow kay Diop comme Maam Ndiaye Savon Maam Ndiaye Savon bu kenn lay jox nag. Maam Ndiaye Savon ngeen Ndiaye Savon doo ñu lijjanti lu savon. ab yar nekkut ci moom de. waaw mu koy yaruwut man sumbulu garaawut moom sumbulu moom garaawut. wuy ma bàyyi leen bu ko defee ma taxaw nee ci kër gi ba ci kanam.